mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. بالخروج ما دخل بمنزل ما قبله ما غاب على بالتسلسل له ذكر أيضا بان مغلد على المصطفى خير تعالى زير بابا مغادرا لمن فضله بادر لقد جاءكم قد جاء أنا من الله سلعر سر عزيز جاء بالقرآن بما دلنا على أنك ليس لقد جاءكم قد أنا ما من الله سلعر سير عزيز لكل من سادات ولكن نجا لئن جاء بالهيات فنالوا بك اللايات لذي العرس قد أسلمتكم وسدي إلى الجنات لكم رمت من ربي سلامي سلمنا مع الآل والأصحاب يا خير مرسلين براب الذي رابى سكوري بعد الهام بدون تسلسل قد انصرف دعاجي إلى فاتر وإني له عبد ولي كان كلامي عليها دين بالأخي بلا لقيا سبيل الجور والفتن قراءة كنزة
waaw ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu mel ne tey ci bisub 25 janvier alxamis di bisub Poroxaan màggalu soxna Jaariyatullaay ñoo ngi ak daayira bi ñuy wax silkul jawaa xiir mu mel ne programme bu ñu mënta dem ñun waa Xelcom 221 TV dañ leen fay fekk ñuy def liggéey bu am solo lu ci mel ne di joxe ay yu sedd di joxe yu tàng di joxe ay ñam di ko séddale ci barab yu sell yi tey jii nag fii ci Poroxaan boobu ba nigin si ñu ngi leen di seetlu ñoo ngi ci jumaa ji ci daara ji ci teen yi di joxe seen xéwal di ko jox mbokki taalibe yi yaakaar naa dañuy jox jëwriñ ji di Serigne Youssou mu leeral ñu ci quelques kàddu seen daara ji ni muy doxee ak nan lay doxee fii rawatina ci Poroxaan Serigne Youssou ñoo ngi lay nuyu ci tuuru daara ji. di la jox kàddu ñu ngi ziar baax soxna Ndeye di la jox sa wàccuwaay bu baax di nuyu sëñ Saliou mi nga àndal di nuyu waa Xelcom 221 TV yëpp di leen jox seen wàccuwaay di rafet lu baax tamit seen teewaay ci dëkk bu tedd bi di Poroxaan waaye di jiital ci nuyoo bi ziar bi xalifatul am Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal suñu borom dolli ko tawfiix ak ndam fan wi gën a gudd yaram bi gën a wér ba lépp lum naa la liggéeyal sëriñ bi suñu borom kàttanal ko mu matale ko ba sumb yeneen noonu lañ koy ñaanalee ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall tey déglu ndigal yàlla na sunu borom dogal ci moom lu mu dégg ci ndigal mën kaa jëfe noonu la ñuy nuyee képp kenn nga xam ne mi ngi nekk ci keppaaru daara Silkul Jawaahiri moo xam direction bu Dakar la moo xam bu Touba la moo xam bu Kaolack la ndax soxna Ndeye daara ji daa séparé 3 direction bu Dakar ak Touba ak Kaolack direction bu Touba sëñ Moustapha Diop mi moom moo fi nekk direction bu Dakar sëñ Fallou Mbaye moo fa nekk direction bu Kaolack sëñ Moussa Faye moom moo fa nekk ñun nag ñu def ñu jëwriñu général ci wàllu liggéey bi yëpp li ko waafee liggéey bi yëpp ñu ciy roy jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu àndaloon muy sëñ Ahmadou Diop Passif di ko ñaanal baax fa mu nekk ci barsàq suñu borom dolli ko ndam ak tawféex ci barkeb Cheikhul Khadim bis bi yàlla nekk bisu mbégte ci moom te am nañ ci yaakaar bu baax a baax noonu la ñuy sawaree tontu loolu ci laaj bi nga xamante ne si bii laaj nga ko muy daara ji ni muy doxee ci wàllu programme yu mel nii daara ji mbooloo la moo xam ni saa su nekk ci service su sëriñ bi la ñuy nekk rawatina ki fi nekkal sëñ Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñi ngi ko tàmbalee woon ci ki fi nekkal sëñ Touba Cheikh Saliou Mbacké seen sang bu tedd boobu di suñ sang bu tedd boobu nga xam ni saa su nekk bu ñu wootee màggal Touba mbooloo mi dañuy coordonné ba am galas goo xam ne nii dañ koy indi yor comité d'organisation bu màggal bi ñu leen di rabitaay ci wàllu galas ci commission yëpp bu ñu demee Kazu Rajab comité d'organisation bi ñoo koy rabitaay ci wàllu galas ci direction yëpp bu ñu ñëwee fii ci Porokhane tamit comité d'organisation bi ñoo leen di yor ci wàllu galas ñu ñuy booleeg sëñ Cheikh Abdou Latif ku nekk xam na ko kenn du ko laajte fenn nga xam ne liggéey la boo xam ne saa su mbokk taal bi ñëwee nii lañ koy àndee dem na ba bari na mbooloo yoo xam ni dañuy ñëw xam ni liggéey bi day dem ba day diis ci ñun ñuy ñëw di ci teg loxo buñ ci tuddee lu mel ni Daara Fatul Xafaar te gaa yi yëpp bàyyeekoo fa ñenn ci mbooloo mi ña nga fa ñi yanu paan yi nii kon ñoom it ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di ci jiital seen jëwriñ sëñ Abdoulaye Diouf di rafetlu bu baax a baax liggéey bi ni nga xam noonu lay demee ñoom sëñ Basirou ñoom sëñ Moustapha soxna yi ñoom soxna Maguette soxna Ndeye ñoom soxna Maguette Mbuub soxna Maguette Cissé ak ñoom soxna Bousso ñëpp ñi ngi fi noonu la ñuy àndee liggéey bi di ko ànd ak tamit ak ay wayjur yoo xam ni dañoo àndoon ak jëwriñ sëñ Ahmadou Diop ku mel ni soxna Ndioba soxna Fane Ndiaye ak ñoom soxna Mame Fatou ak soxna Xër ñëpp rek àndoon ak jëwriñ sëñ Ahmadou Diop ñuy ànd ak ñoom liggéey bi noonu waaye tamit ñu koy ànd ak ay partenaires yoo xam ne yoo am solo la kenn ki ñëw na fi sànq ku ñuy wax sëñ Saliou Diagne ak ku ñuy wax sëñ Assane Faye mooy borom usine glace bi ñooñ tamit mënuñoo tudd liggéey bi te duñ leen ci tudd ndax dañ cee doon ay jàmbaar yoo xam ni ñu mat a tudd lañ waaw loolu daal moo doon kàddu yi nga xam ni neewoon nañ ko leeral ci question boobu nga xam moom nga posé soxna Ndeye mu mel ne dañuy recevoir pas mal de questions ci daara ji nu muy doxee ndax kat dañ leen a seetlu ci ay barab yi seetlu yu bari ngeen fay yóbbu ay xewel yu baax yu taw féexee nit ñi bëgg leen ci am yéene tàbb si daara ji léegi ku bëggoon a tàbb ci daara ji lan nga mën a wax téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy suivre nu ñuy def ak fan la ñuy jaar ba tàbb si daara ji nga xam ne mooy Silkul Jawaahiri. waaw soxna Ndeye loolu laaj bu neex a tontu lay doon ndax daara ji moom ni muy doxee mooy doxin bi nga xam ni moom la yoonu murit woote sëriñ bi woote woon ko jaarale woon ci mag ñi daan leen ci tarbiya ba tey jii daara ji ku ko xool xam ni day roy ñaar ñoo xam ni ku leen roy ci yoon bi doo dem muy yoonu Cheikh Ibra ak yoonu Hizbut Tarqiyyah ñaar yooyu daara ji da leen a suivre di leen roy ndax yoonu Cheikh Ibra
ku leen roy ci pas-pas ak passif ak nangoo joxe sa ñàkk ak nangoo liggéey mooy rek yoon bee ma wax mboolem Hizbut Tarqiyyah ñooñee la mbooloo mi teg bët di leen roy ba moo waral de xam nañ ni de seenuñu ñooñee ñu tudd waaye xam naa ni tamit suñu morom mu topp suñu ginnaaw duñu yomba seen noonu la mbir mi demee nga xam ni mbooloo mi niñ la ko waxee sànq heure bu sëriñ bi wootee day répondre à tous les appels du khalife général des mourides bépp appel boo xam ni ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa moom moo ko wootee mbooloo mi dañ koy wuyu moo xam bisu zikrullah la moo xam bisu xasida la moo xam bis bu mu doon te buñ fa demee bisu xasida dañ fay yor waañ woo xam ni dañ fay togg ay mbana yu bari ànd koog suñu mbokk soxna yi waaw bu ñu ñëwee ci bis yu mel nii itam noonu lañ koy amalee soxna yi nekk ci waañ bi gis nga leen tey jii ñuy waajal ay bernde yoo xam ne buñ paree ku bëgg a xéewlu boo fi ñëwee da ngay xéewlu gis nga léegi caagiri bu am solo bi nga xam ni sànq maa ngi wax sëñ Saliou naan ko moytul caméra bi na ma daw balaa kii bi balaa muy jël sama pot bi waaw yooyu yëpp ñoom dañ koy waajal ci biir waaw am na tamit suñ jëwriñ juñ ko àndal sëñ Sidi Ndiaye xam naa moom sax waroon na fee taxaw moom it bokk ci ñi nga xam dañuy yëkkati kàddu ndax moom it daa doon kenn ci liggéey bi nga xam mooy liggéey Porokhane bi tàmbalee ko depuis bi fi jëwriñ sëñ Ahmadou Diop nekkee nga xam ni maanaam luñ fi mësaan xewloo ci ay ginaar ak xeer yooyu yëpp wàllu ndékki danaan lu fi xew ci ndékki man maa koy jaayante kon ñooñ tamit mënuñoo tudd liggéey bi te duñ leen tudd waaye yéen ñii tamit Khelcom 221 TV yow Soxna Ndeye sëñ Saliou ak mbokk taalibe yi ngeen di àndal yëpp mënuñu leen a bañ a jaajëfal ndax da ngeen di ànd ak ñun di siiwal suñu liggéey ci sëñ Touba ak ci mbooleem àdduna bi te amul dërëm boo xam ne dañ koy yëkkat di ko teg seen loxo kon sëriñ bi rek a tax li ma waxoon ne Khelcom 221 TV ak Daara Silkul Jawahir ñoom ak jàmbaari Khelcom ñooñ ci sëñ Touba rek lañ nekk sëñ Touba sëñ Saliou Mbacké lañ nekk kon yàlla nañ loolu gën a dëgër ba lépp loo xam ni bëgg nañ ko ci liggéeyal sëriñ bi rek suñ borom kàttanal ñu matale ko ñi ngi rafetluwaat bu baax seen teewaay ci jotaay bi. bisimilah xanaa. ci yoon ji di dox mën nañoo wax ne daara bii nii si la bokk ndax tout le temps ci liggéey bi rek ngeen ni wuyu si mën nañoo wax ne ay ndaw yi Xaadim Rasul ngeen ndax heure bu événement Xaadim Rasul jógee rek yéen a ngi takku jéem a def seen yitte ba ci màggal Porokhane bii nii ndaw yi nga xam ne ñi ngi toog seen kër wala xamuñu programme yi ni ñuy demee wala xamuñu yoon bi ñuy aw ngir liggéeyal sëñ Touba ban soññee nga leen mën a soññ ngir kat ñu daw ñëw si wut si Serigne Touba ni ngeen koy defee yéen waa daara ji. bisimilah xanaa ma jox sëñ Basiirou bopp mu leeral ci question bu am solo boobu nga laaj waaw kon sëñ Basiirou bisimilah. ndigal la. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di jégalu bu baax si kaddu yi mel na ne jëriñ Youssou Ndiaye ba mu waxee rek matoon na sëkk waaye ndigal nag moom nañ ci jéem suñ kéemtalaay kàttan rek ni ko soxna si waxee rek mbooloo mi dañuy mbooloo boo xamante ne Sëriñ Tuubaa rek moo leen ñor te ñuy ànd bu rafet ci wàllu zahir ak wàllu baatin di dimbaleel ci seen biir ndax li gën a am solo ci àndandoo mooy loolu hëdëf bi dëgg-dëgg mooy di jàppalante ci mbirum àdduna ak lu jëm ci mbirum liggéeyal sëriñ bi loolu bokk na ci li ñu gën a neex ci mbooloo mi ndax kenn du seetaan kenn ci lenn ku ci am xew moo xam xew bu mu mën a doon xew naqar la wala xew bànneex mbooloo mi ñëpp ñoo koy ànd sëriñ Youssou Ndiaye mii mooy gérer wàllu waañ wi fajar moom moo lay yeesi bu dee lu jëm ci wàllu togg ndékki mooy def lépp añ bi moo koy togg reer bi moo koy togg ànd ko mbooloo mi loolu rek benn la ci njariñ boo xamante ne mbooloo mi dañ koy jariñante ci seen biir boo xamante ne suñu njariñu personnel la bu dee ci jëm ci wàllu liggéeyal sëriñ bi nag ñii ñu ko gisee rek noonu la ñu àndee saa su ne muy Porokhane di màggal Kazu Rajab di màggal 18 safar ak yeneen programme yoo xamante ne sëriñ Youssou Ndiaye junj na ko muy bépp appel boo xamante ne xalifa général joxe na ko woote na ko muy wàcce kaamil muy zikrullah muy jàngum xasida kon ñii daal la mbooloo mi àndee mbooloo moo xamante ne ay ndaw lañu yoo xam ne sëriñ bi rek moom moo leen ñor lenn loo xamante ne mbirum àdduna la ñoom dañ see wiccax seen loxo ba mu set wecc dëgmal sëriñ bi ndax sëriñ bi kat moo waxoon ci baytam ne wax di xawaaij alladina daamu fi xidmati wahum lahum maaraamu na nga faj aajo képp ku sax ci di ma liggéeyal sax daamu la wax du tey da ngay liggéeyal sëriñ bi bu ëllëgee nga nekk sa bopp waaye daamu da ngay sax ci di liggéeyal sëriñ bi saa soo ko defee rek sëriñ bi nee na yàlla suñu borom ñaan naa ko muy faj say aajo mu wal ba waxaat ne inna allazina saaron li xidmati fa lahum diyaar wastal janna ñi nga xam ne dañoo njëkkante jëm ci si liggéeyal ma ñoom kat bu koy yemal xiyaama ca digg àjjana la leen suñu borom defal ay kër loolu rek daa doy sëkk waaye nag loolu warta tax ñu topp sëriñ bi des koy liggéeyal que ne moom ku yelloo ñu liggéeyal ndax
sangam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo topp di ko liggéeyal di ko tagg salaatu sit xabi mat sita di ko tagg juróom-benn weer di ko liggéeyal juróom-benn weer ba am ngërëmam ngërëm loolu nag képp koo xamante da nga koo bëgg da nga naan na lu si sëriñ bi da ngay jàpp sëriñ bi ndax kat nee na farra ilayya maa ilal lazi naasu farru dañoo fàtte teewlu bay bi nee na li nga xamante ne nit ñi dañoo groupe boo daw di uti la muy àdduna ak koom-koom loolu moo ñëw daw ci man sëriñ bi kon képp ku ci bëgg da ngay liggéeyal sëriñ bi farra ilayya maa ilal naasi farru noonu la ko waxee ci ay baytam kon soxna si ñu ngi jégaluwaat bu baax ci kaddu yi xëy na mbégte ak xol bu sedd moom moo tax ñuy waxee nii lu ci jub ñu sante ko suñu borom lu ci dëgg ngeen mottale ko seen xel yu rafet yooyu di ñaanal suñu jëriñ ba sëñ Ahmadou Diop ndax lii lépp mooma képp koo xam da ngaa fàkk yoon bu rafet ku la ci roy rek di nga ci am moom it dina ci am waaye du wàññi sab cër dara te lii yëpp sëñ Ahmadou Diop moom moo ko waral kon ñu ngi koy sant ñu koy ñaanal suñu borom di yokk di tëbb ay leeram di ko tëbb ay maqaamam di tëbb ay darajaam ba keroog muy dajeeg Seexul Xaddim jébbal ko liggéey bi ñun ñëpp di ànd si booloo ci ginnaawam am ndam jërë ngeen jëf maa ngi jégalu bu baax. léegi ginnaaw biñ demee ci daara ji nga xam ne mooy Silkul Jawaahi biñ demee ci cuisine gi rusuñu ñu dem ci 0 degré gi gën a am mbégte dem ci café gi wax dëgg fa yàlla lépp tuwaa fakkaat la ñu sant yàlla bu baax a baax ndax kat daara yi liggéeyal Serigne Sall Bissau bi daara yi liggéeyal sang bu tedd bi Serigne Touba lii rek lañ ci wër te kontaan nañ lool muy mbooloo mi ñu wax ak ñu waxut ak téléspectateurs yi nga xam ne yàgg nañoo suivre ñoom seen liggéey ñoom waa daara ji dañ leen di sant di leen jaajëfal bu baax a baax di leen bàyyi ak yàlla ak Serigne Touba mi nga xam ne moo am fay mu fay leen kon nag ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen nuyu di ñaan rek ngeen toppaat ñi ci kanam ci yeneen liggéey yoo xam ne dina am ci kanam incha allah jërëjëf wasalaam. mu mel ne sànq dañoo tudd organisation daayra Silkul Jawaahi waaye dañoo fàtte dem fi nga xam ne mooy fi ëpp solo muy wàllum ñam yi muy cuisine commission cuisine ñu dend ak ñaari jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo gérer liggéey bi gérer organisation bi depuis talaata ba tey jii alxamis 25 novembre di bisub màggal Poroxaan màggalu Soxna Jaariyatullaay léegi dañuy njëkkee si suñu yaay booy bi depuis lors ñoom nan leen taxawalee liggéey bi nga xam ne moo am fii ci daayira bi ñuy wax Silkul Jawaahi yaay booy ñoo ngi lay nuyu di la ziar. asalaamaaleykum wa rahmatulahi di ziar bu baax di ziar góor yàlla yi di ziar soxna yi bu baax a baax di doole sant yàlla bu ñu yàlla fekkeloo ñu dellu si ci màggaloo soxna maam Jaara Buso gi màggal gi nga xam ne sëñ daayira Silkul Jawaahi bi nga xam ne sëñ Ahmad Diop moo ko jiite woon muy jàmbaar joo xam ne kenn mënu koo dab ci liggéey Sëriñ Touba ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla saral ay yaxam yóbbu ko ci àjjana gën a kawe moo ko fa fekk ku ko fekk ci barka Cheikhul Khadim maanaam daayira bi ñu ngi ko sos bu daayira Silkul Jawaahi daayira boo xam ne dañuy liggéey Sëñ Touba ci fànn gu ne dañ koy liggéey ci Kazu Rajab liggéey ci màggal liggéey ci gàmmu ñëw nag Poroxaan bi nga xam ne mooy waaju Cheikhul Khadim nga xam ne moom mooy lépp tey ndax bu nu amee Cheikhul Khadim nañ ne yàlla ak soxna jaara la ñu ciy doole sant Sëñ Touba bu baax di ci sant yàlla liggéey bi nag moom tàmbali nañ ko depuis talaata lañ ko tàmbale mën naa ne sax jiitu na talaata ndax waajtaay ku ne xam na li ci waajtaay kon ñu ngi koy waajal nañ ko bi nga xam ne jóge nañ Poroxaanu daaw lañ ko waajal Poroxaanu ren kon lu ñu yàgg tàmbalee waajal la wàllum togg mi nag lépp loo xam ne rek ay xiiwal la dinañ ko togg ci def ci bis bi dinañ defal ay caagri dinañ defal salade dinañ defal ceebu ndawal ceebu jën ay beñe neem lu nekk daal loo xam ne rek ay xiiwal la dinañ ko defal ci bis bi benn dee ko gaa yi dara du fi manqué macha allah ñuy sant sëñ Thierno mi nga xam ne moo jiite ànd ak ñun ci waañ wi doo koo xam ne jàmbaar la joo xam ne du tàyyel benn yoon ak sëñ Youssou Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñ ji moom itam nga xam ne bi sëñ Axma wane ginnaaw ba tey taxawaayam ci liggéey bi ku ne gis na ko taxawaay bu rafet la ci taxaw du sonn du tàyyi ànd ko jëwriñu Touba ndax Youssou mooy jëwriñu Dakar Moustapha mooy jëwriñu Touba sëñ kii Moussa Faye mooy jëwriñu Kaolack ñoom ñëpp ñu takkatoo di ay tuut tànk nag takkatoo def génn ak buum fa sëñ Axma taxawoon ñu ne sëñ Axma kat lim daan def dañ koy yokk dañ koy dolli liñ naan sëñ Touba tànk kanam la am te amul tànk ginnaaw te sëñ Touba teyam dina day gàcceel démbam sëñ Axma danaa nekk fii di daw guddi daw bëccëg lu ne mu daj ko ci waaye dafa mel ne bi mu ñu wanee ginnaaw ba tey lépp dafa yomb xale yi takku nañu
fu ñu làmb rek daj ci barke Cheikhul Khadim ak seen jom ak seen ngor ak seen mën a defar nga xam ne tàyyeeluñu lépp lu ñu man sooba ca ngoon rek ñu ngi koy def di ay jàmbaar lool nag may seen yaay nag di leen ñaanal lu ñu man ren yàlla nañ man di ko déwén lu ko raw te ku ñëw ci dal bi démb ak barki dem mi nga xam ne yokkute am na waaw yokkute am na bu baax a baax a baax kon la sëñ Touba doon sëñ Ahmad doon liggéey di ci toxtal xale yi ku fi ñëw tey rek xam ne yokkute am na te seen jom ak seen ngor lépp ci la kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax di sant soxna Daga Ngom mais jëwriñ soxna Kiné Ndiaye soxna Diop ak soxna yi ñu àndal yëpp waa Touba waa Kaolack wax dëgg yàlla waa Dakar seen taxawaay rafet na trop ñu ngi leen di sant yàlla sant bu baax a baax a baax a baax. comme yaay boo ñi ngi fii ci Porokhane te yaakaar naa màggalu soxna jaara leen nekk muy référence ci soxna yëpp ban soññee nga mën a soññi xale yu jigéenu jamono jii nii ba ñu jéem a dox wala nekk ci yoonu soxna jaara. waaw xale jigéen ñi li ma leen di soññu daal mooy ñu roy ci soxna jaara ndax ku ne xam ne lii ku fi ñëw tey xam ne lii asaarul lii du jëf ju asaar lii ku fi ñëw tey rek xam ne soxna jaara liggéey na te bu liggéeyul woon kon li ñu am tey duñ ko am kon soxna dañuy gën a ñaaxaat xale yi ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci seen néegu sëy ñu gën a góorgóorlu xam ne nit ki loo ji rek loolu ngay góob te ku nekk gis ne li sëñ soxna jaara góob tey góob na ba góobaale ku ne xañ na ci tey kon soxna yi képp koo xam ne yaa ngi sa néegu sëy na nga góorgóorlu ñu demagut seen kër yi nañ takku te xam ne jigéen moom amul lu muy borom këram lu mu mën a góorgóorlu na ko góorgóorlu te xam ne lu waay ji rek loolu ngay góob waaw loolu laa amoon lu ma ci wax. ok jërëjëf yaay booy ñu am nañ mbégte contentement ci tontu yi nga xam ne leer na nañ concernant commission cuisine bi di sant ñi ngi ko àndal ñëpp rawatina mbokki soxna yi bàyyiwuñ kenn waaye Khelcom 221 TV la. waaw ma sant may sant Khelcom 200 TV maa leen sant bu baax a baax ci seen taxawaay rafet na macha allah ndax dem ba tey maa leen fee gis kon na yàlla leen yokku leen bu baax a baax ci barke Cheikhul Khadim barke Soxna Jaara mi borom bis bi. léegi xam naa dañuy jox jëwriñ ji rek mu sànni ci quelques cadres concernant ci commission cuisine bi ndax kat ñoom ay jàmbaar leen du tey rek leen soog a gis ci programme yu mel nii yaakaar naa fépp fu sëriñ bi wootee wala fu mu joxee ndigal gis naa ci daayira bi ñuy wax Silkul Jawahir ci laa xamante quelques membres ba nii ñu fay ñëw kon ay jàmbaar leen ñu wax ko ñëpp dégg ko ay jàmbaar leen haut et fort léegi nag dañuy jox jëwriñ ji rek mu sànni ci quelques cadres ndax kat xam nañ waañ yombul métti na lool te tamit ànd ak mbooloo tout le temps heure bu sëñ bi joxee ndigal rek ñu wuyu si la c'est parce que am na li nga leen ji wala am na ni nga doxee ak ñoom kon jëwriñ liggéey bi nan ngeen ko doxalee depuis ay at. salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen nuyu baax leen siyaar di siyaar xalif général de Mouride Sëñ Mountakha di ko ñaanam yàgg fi l'auteur di ñaan màggalu Porokhane ji lépp loo xam si ni ñëw nañu ko fi jëf ko fi mu yéene ak pas-pas yàlla nañu ko sëriñ bi nangul si barkeb soxna si di wax ne suñ fondation bi dafa nekk loo xam si ni lu yàgg la ki ko sosu ko si ay caaxaan moo tax bi mu ko wanee ginnaaw dara soo xewu fi ndax boo gisee li mu fi bàyyi ay ndaw la fi bàyyi mais Pastef bi ñu am moom ba mu fi ne Pastef ñun mi Pastef bi ñu am ñun bañ fee ne moom ba mu fi ne amuñu ko woon mu war ñu ginnaaw bàyyi ñoog liggéey bi ñu téye ko ak suñ fukki loxo juróom te dañoo ñaan yàlla bàyyee ko ak suñuy sët suñuy doom ak suñuy sët lañ ko ñaanee bàyyee di wax ne liggéey bi dafa nekk liggéey boo xam ne si nii buñ jógee si Porokhane ji boo ñëwee bu ñu ko sëñ Fallou màggal Kazu Rajab auto glace baa nga fa taxaw bu yàlla defee Kazu Rajab jàll yeneen programme yi màggalu Touba gàmmu ñii ka sëñ Saliou màggal Touba ñii ka sëñ Mbacke Madina fa lañ koy màggale ak auto glace bi di wax ne nekkuñu rek si wàllum glace fu ñuy dem ñu ngi yeeg suñuy berne ak suñuy xéewal waañ bi ñu ngi ko commencé depuis mardi fi lañ xëyee togg nañ fi añ togg fi reer ba démb ñu ngi waajal ay bernde waaw defar nañ ay ndekki caagri laax ay pain wala ñu ngi ni def ay ceebu yàpp ceebu ginaar ceebu jën lépp day am si waañ bi di ñaan nag lépp loo xam si nii liggéey nañ ko fi rek yàlla nañ ko yàlla nangul si barke Soxna Jaara di sant suñu bokk soxna yi nga xam ne si nii ñoom lañ nekk si waañeen macha allah jàmbaar lañ lool ndax waañ bi tàng na lool tax ku ne xam na ne tàngaay bi nekk fii nii ak tàngaay waañ bi waaye lépp nañ ko maîtriser muñ pour xam am pas-pas ne dañoo bëgg a liggéey bëgg a jariñu moo tax li lépp di ñaanal seen sig bi di Khelcom 221 fépp foo xam ne si ni ñi ngi koy dégg sig bu am doole yàlla na fa ko Serigne Saliou àggale si barke Seexul Xadim barke Soxna Jaara kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ginnaaw biñ dégloo waa commission cuisine ñu doon ay jàmbaar te ku déglu kàddu yi xam ne liggéey nañ loo xam ne macha allah yombul
wala ku nekkul ci yoon du ko am kon nag ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen waa daayira Silkul Jawaahi di leen ñaanal lépp li ngeen fi def ren déwén yàlla na triplé yokku ba yëg ko donte chaque année day yokku waaye dafa war di gën a yokku liggéey sëñ Touba sànq sama yaay boobu wax na ko amul tànk ginnaaw tànk kanam rek te feeñ na chaque at affaire yi gën a yokku gën a xewele gën a macha allah kon nag ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ak salaam ak mbégte jërë ngeen jëf. waaw ñoo ngi ba léegi ci daara ji ngi wax Silkul Jawaahi dend ak jàmbaar yi Serigne Touba yi muy waa commission 100 degré waa Ahlou Café waa was waa lépp loo xam ne xeetoon nag 100 degré ñoo nekk nii léegi mu mel ne dañuy jox jëwriñ Sidi Ndiaye mi nga xam ne moo représenté porte parole commission bi mu sànni quelques kàddu ci liggéey bi nga xam ne amal nañ ko fii ci Porokhane jëwriñ ñoo ngi lay nuyu di la ziar. bisimilah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp leen ziar di nuyu suñu seen bi nga xam ne moo fi teew. waaye di ñaanal suñ jëwriñ ji nga xam ne moo jiite woon liggéey bi muy sëñ Ahmadou Diop Pastef yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana liggéey bi nag daa bëri ay bànqaas yu fi daje mu mel ni liggéey bu yaatu la boo xam ne am na solo trop li ci njëkk nga xam ne moo sos liggéey bi mooy daje fii di joxe glace ak ndoxum naan loolu lañ tàmbale woon liggéey bi di ko def ci màggal Porokhane Kazu Rajab ak màggal Touba. daara ji it bi muy sosu sama kanam la sosu muy Silkul Jawaahi sama kanam la sosu dara lu ma ci ump tàmbali ba tey amut nga xam ne am na ay commission yu bëri yu fi daje waaye commission bii nag moom daa bokk ci commission boo xam ne man damaa far ak ñoom muy sama murid yi nga xam ne Sandiara lañ dëkk waaye bu liggéey bi jotee dañuy bàyyi seen lépp ànd ak ñun di liggéey Sëñ Tuubaa ci li jëm ci café wala was café bu ñu fi naan wala was bi ba ci barabu soxna si ak meew yooyu yëpp ba ci barabu soxna si ña fa toog di durus ñëpp ndekki bi nga xam ne moom la ñuy def ak café ga ñuy naan ak was beeg meew bi lépp dañu koy defar di leen ko yóbbul dal bii ngay gisit ba ci mbedd mi ñu bëree bëri dañ leen di yóbbul ay ndekki defaral leen lu am solo ci taxawaayu mbooloo mi ànd ko Silkul Jawaahi kon nag ñoom ñii dañ leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex man nag maay yambar mi nga xam ne kuy dox rek damay topp sa ginnaaw ngir bëgg a xam nu murid di doxe man am yambar laa mu topp ci ginnaaw murid yi ndax damaa bëgg a xam nu murid yi doxe nga xam ne jëwriñ ji moom sëñ Abdou Faye la man maay nettalikat bi waaw sëñ Gagne Tine ak gars yi ñëpp rek mënoo tiim seen tur sëñ Modou Mbaye ak ñoo ñëpp dama cee xaw a bëri goro nag Baye Fall dañoo commencé ruur waaw ñoom dañuy samay waay waaw moo tax nag fi ñu toll ñoom moom dama leen di ñaanal gudd fan ak tawféex sëñ Tuubaa ñoom ñëpp dañuy sama waay kon nag yàlla na leen yàlla defal tawféex bu baax a baax ñuy ñaanal nag waa seen bi suñu borom may leen ay télé yokk leen ba ca kaw barke sëñ Tuubaa ñu leen di dégg fépp jërë ngeen jëf. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.